mbokki taalibe yépp maa ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax di fàttali rek ndigal li sëñ bi joxe woon jaar ci sëñ Bass Abdou Khadre wax ne dimbali na lii nguur gi ci luy aar mbas mi fi ñëw ñun ñii murit nag digal nañu luñ ci man ñu def ko ci jàppale nguur gi ci loola ñaan na mbokki jullit yi itam luñ ci man ñu def ko kon murit yi ndigal lañ am ci jàppale président bi ci xeex bi mbokki jullit yi itam dafa leen a ñaan ñu jàppale ko Moustapha Cissé Lo mii nag kenn ci sama waa kër la dama koo digal ne ko lu mu mën ci liggéey boobu na ko tàmbalee Touba lépp luy aar na ko def ci jumaa ji def ko ci kër sëñ Touba def ko ci kër sëñ Abo soog a ñëw Daaru Minam def ko kër sëñ Muntaxa digal naa ko it bu mu yem foofu fu daara nekk lum ca man na ko def mbokkum jullitam mu gis te mu néew ca doole mu jàppale ko ca loolu nag dama koo digal mu wuutu ma ca def ga kon na ngeen xam ne lii muy jëf murit yépp la ko jëfal ndax man mi ko digal kenn ci murit yi laa te jëwriñ laa ci moom nag maay jëwriñam moo tax ma digal ko mu wuutu ma ca loola noo ngi ñaan sunu borom nag ni ko sëñ Muntaxa bëggee nga xam ne ñaan na boroomam jullit yépp mucc ci sakkaa Sénégal ñaan googu sa borom nangul ko ñaan na ko ba noppi te digle na lii itam kon nan rafet njort ci ñaan gi te jëfe ndigal li jërë ngeen jëf yal na yàlla sàmm Sénégal ak ñooñ Sénégal sàmm li umma islaam